أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dellusiwaat nañ ci weeru tedd di weeru koor waaye dellusiwaat ci dénkaane sëriñ bi ci bindu juróomeel ba dëppook juróomeelu fan ci weer wi nu nekk sëriñ bi wax ne wa faidatul ilmi bi annahu taala waxidun la daaniya lahu fi daatihi wala fi sifaatihi wala fi afcaalihi an laa yushrika bi cibaadatihi axadan wa an laa yushrika bihi shay'an wa faidatul ilmi bi annahu taala ala kulli shayin qadirun idhaaru alcajzi lahu taala wa talabu alxawaaiji minhu tabaraka wa taala faman tawajjaha ilayhi taala bilcajzi an kulli shayin adhara lahu qudratahu ala kulli shayin fi kulli shayin wa qad baana lilmuallafi taqabbalahu allahu taala minhu maa lam yashukka fi lxaali wala yashukku fi listiqbaal insha allahu taala fi annahu taala alqadiru almuqtadiru ala kulli shayin. sëriñ bu tedd bi nee na njariñul xam ni yàlla tabaraka wa taala kenn la, amul kenn ku ko ñaareel ci jëmmam ak i meloom ak i jëfam, moo di ngay bañ a bokkaale ci jaamu ko kenn, maanaam boole ko kenn di jaam te bañ koo bokkaaleeg lenn itam. waaye sëriñ bi nee na njariñul xam ni mën na lépp moom sunu borom moo di feeñal gi jaam bi di feeñal ak lottam jëm ci moom, mooy feeñal gi ngay feeñal sag lottu jëm ci moom tey sàkku say aajo jëm ci moom. képp ku jublu boromam wan ko ak lottu ci lépp, sunu borom wan ko man-manam ci lépp ci mépp mbir. daa cee teg ne man mii di taalif yàlla na ma yàlla tabaaraka wa taala nangul, am naa lu ma leer naññi ci li teew ne sunu borom tabaaraka wa taala mën na lépp te duma sikk mukk, mooy duma sikk sàkk loolu ci li ñëw insha allahu tabaaraka wa taala wallahu taala alam. xët wi képp ku dem ci diwaanu Jazaa'iru Tadkuuril Atuuf bu sëriñ bi danga ko fa fekk ci page 174.